يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñuy seetaan fii ci Touba TV ci altine bu nekk ci waxtu wi dellu si waat nañu ànd ak yéen ci daaray Seexul Xadiim muy daaray jàng ak jàngale. yal na yàlla nangul te nangul leen di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu settul ni ci xiiwalam yi mu doyewul dara ak yërmandeem ak jàmmam ju matale ji. te feebar bii nga xam ni moom la indi ci àddina bi mu ànd ak ay tartaram ak ci musibaam yal na ko yàlla dàq génne ko jaww ji yépp ba nit ñëpp delluwaat ci seen sagoog seen jàmm. ñi mu ci jot yal na ñu wér, ñi mu jotagul yàlla bu mu leen jot te yàlla wooteel leen li mu leen ci teg lépp ay tuyaaba. te sax noonu lay def ndax borom bi subhaanahu wa taala dafa bëgg lool doomu aadama rawatina jullit. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni jullit day dama yéemu ci mbiram ndax léppam aw yiw la, lu ko mën a dara yiw la. bu ko nattu dalee bu muñee yàlla def yiw, bu ko xiiwal jotee mu sant ci it yàlla defal ko aw yiw. te nit ñaar yooyu rek ñoo ko séq, mu nekk ci xiiwal wala mu nekk ci safaanu xiiwal. te lu ci ne yàlla dana ko ca bindal tuyaaba bu fekkee jëfandikoo nañu ko ca na mu yelle. te ni mu yelle nag mooy balaa bi metti na waaye nu sant ko. te itam muñ wàññi itam njàmbat li ak coow leeg tiital bi. ab jullit kenn du ko tiital. kon képp koo xam ni xam nga ci luy dalal xelum jullit loolee na nga koy wax te bañ di dugg ci luy tiital xolu jullit yi. tiitalaate baaxul. feebar bi képp doy na tiit doy na musiba. kon boo ca dollee boole ca nag ay xabaar yuy tiitalloo nit ñi loolee du baax. kon ñiy joxe xabaar itam ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax ndax bokk na ci tuyaaba loo wax aw yiw génn ca. te yiw mënta weesu bégal jullit ci lépp luy dëgg waaye tiital ko nag amul solo donte la ngay waxu dëgg la. kon feebar baa ngoog yal na ko fi yàlla génne. xam ngeen ni feebar bi li mu yóbbee nit ñi bari na. yóbbee na leen ñàkk, yóbbee na leen tiitaange. ndax lan seeni alal wàññiku na, seeni bakkan wàññiku na. waaye yàlla leen ko digoon nag wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal ju'i. loolu ba mu ko waxee war ngeen a xam ni wa naqsin min al amwali wal anfus wa samaraat. loola xam ngeen ni ba mu ko waxee dina ñëw ndax yàlla lu mun a wax rek dana ko def, lu mun a wax dana ko def. waaye am na lu mu ca teg mooy wa bashiri sabirin. na nga bégal ñi nga xam ne muñ nañu, mooy ñi nga xam ne nii bu tarta dikkee du ñu tiit du ñu jàq, dañuy sant seen borom bi subhaanahu wa taala. bu leen dalee it ñu muñ. kooku la yàlla nee na bégal ko yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xiiwal gu rëy gu koy dal ci kanamam. kon nañ ci ànd ak sago te ànd ci ko dëgg. lépp lu ci nit di def na ca amub xam-xam bu wér, lu ci nit di wax it mu am ca xam-xam bu leer nañ. bu boobaa loola dana ca fàggu tuyaabaam
mu mel ni kon feebar bi indil na ko mu am tuyaaba ju rëy mooy tuyaaba tàmm dëgg ak wax dëgg. feebar bi matale na àddina bi bariwul fu mu jël dana wàññi lool koom yi ndax nit kuy dund te liggéeyul wax dëgg yàlla fa muy dunde faawu loola wàññi ko fa. kuy fay ay emploi te liggéeyuluñ la booba société faaw mu wàññiku bu dee état la it faaw dooleem wàññeeku rawatina nag état yi ku ne xam na ni seen doole dina ci wàññeekoo ndax li ñuy ferewaat ci nit ñi bari na bari goo xam ni duñu ko amaat ci ñoom te démb dañ daan jël rek te duñu fere tey nag dañuy fere rek te duñu jël ndax nit ku liggéeyul wax dëgg yàlla la muy joxe du bari la muy man itam du bari te bis bu ne itam ngay xool sa jamono bu ne état yi di foog di ñàkk a nelaw di xalaat nu ñuy def nit ñi ba nit ñi toog seeni kër ak bu ñu toogee lu ñu leen fay fekkee ndax toogal sa kër itam am lii rek a koy waral jàppal ci lii te lii mën na laa tax a toog loolu nag wax dëgg état yaa ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax àddina bi yëpp ñu ciy góorgóorlu ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne dañ ciy def seen loxo moo xam état la moo xam nit kuy waaxuy dem la dégg ngeen ci réew mi ay nit ñu baax ñoo xam ne ku ci nekk yëkkati nga sas tuut def ko ci keesu état bi tàmbalee ci njëlbéen nga Cheikh Mouhamadul Muntaqa hafisuhullahu waraa ubbi bunt bi nga xam ne nii bunt boobu mu ubbi rek day tekki la xadiisu yonentu waxoon sallallahu alayhi wa sallam ni man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyaama koo xam ne nii fent nga jëf ju baax ba ñëpp dégg ko roy la ca ku la ca roy dana ca am tuyaaba yu toll ni jamu ci am te du wàññi ci tuyaabaam dara kon loolu yàlla may na ko ci bi mu jógee daal di ciy dugal la mu ca dugal ba ñu bari di ko ci roy googu lu am solo la yàlla na jëm kanam am ñu nga xam ne ñoom itam seen loxo jotiwul ci àgg ci état waaye àgg na ci miskin yi ba tax ñoom la ñu amit ñu koy wër miskin yi di leen ko jox di leen ko defal muy lu am solo lool ci wàllu dund ci wàllu xiiwal yu baree bari ay nit def nañ ci lu bari wax dëgg yàlla ku ne xam na ne jamono bi ay toni ceeb yu baree bari jóge na ci ay société yu mag yoo xam ni jagleel nañ ko doomu aadama yi ñu di ca dund ñu jagleel itam ubbi ay enveloppe yu am solo jagleel ko nit ñi ciy dund dinaa ci jiital ci ñooñu ku demee ni Touba ca kanam Touba ca kanam àddina bi war nañ leen jukkal rawatina yoonu murit ci yittew gi ñu yittewoo yoon wi ak yittewoo gi ñu yittewoo dundu jaam yi ba lu jóg lu alal di def rek ñoo nga ca kenn du leen ca man bu ñëpp toogee bu dara xewul ñu jóg ñoom fent dara lu xew loo xam ne war nañ koo def démb ñoo nga doon tabax ay case de santé yu bari lool ñoo nga doon jënd ay ambulance ñoo nga doon jënd oto yu bale ñoo ngay jënd oto yu pompier jamono bu nekk ñoo nga doon defar ay làmp ci quartier yi amu ci làmp ñoo ngay dimbali miskin yi amul dund ak daara yi tey nag boole nañ ci lii feebar bi indi te ñëpp di ci dugal seen loxo ñu dugg ci ak anam gu yéeme ngoo xam ne ni liñ ciy def ci ay millions kenn xamul nu mu toll ngir dimbali jaam yi ak xeetali leen di yittewoo itam naanu nit ñi bi ñu demee ba ndox jafe lool ci Touba te yéen ñëpp yëg ngeen ko forage yu bari paan te xam ngeen ni projet état mën naa yàgg lool ndax day jaar ci ay marché yooyu di jaar ci ay nit yu yore ay entreprise liggéey ba mën naa yàgg mën naa sooxe loolu sax jéggi naa ministre bi wax ko ci wàllu pompe yi wane ni fañ koy jëlee dafa xaw a sori te jamono bi xam ngeen li fi xew loolu xam nañ ko xam na ni jamono bi fi mu ne kenn mënta jëli fenn dara waaye ci pexe waa Touba ca kanam xaw ma fu ñu luqar ci ay pompe ba génne ko parce que yéenee monté ci forage yu paan yooyu la loolu mooy liggéey addina bi yëpp war nañoo xool ci loolu mbir de su ko bàyyeeg état rek nun ñëpp war na noo bàyyi xel ne nit ñi
nit yàlla lañu njabootu yàlla lañu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci jaam yi mooy ki gën a mën a jariñ nit ñi mooy ki gën a bari mën a jariñ nit ñi ndax nit ñi njabootu yàlla lañu kon nag koo xam ni amoo woon dara sax waaye yaa nga tëdd guddi sa xel nekk ci mar wi nit ñi mar sa xel nekk ci rek di leen ñaanal doy na waxuma laa nag boo jógee jéem a génne ci sa poos dara di ca def kon ñooñu ay góor yàlla lañu yoo xam ni doomu aadama yi war nañu leen a jàppale bu baax a baax te xam ni ñoom daal moom kees lañu goo xam ne lu ci waay dugal xam nga ni doo ko perte ndax néew naa am société wala mbooloo wala daayira bu ma sa jaar foofu ñu jaar naka jekk léeg-léegaa mu am damay wax ni social boobu ñu ubbi am nañ ci tuyaaba waaye bu nu delluwaatee ginnaaw ci at yële ku demee ni ki alxaaji Daam Njaay mi nekkoon Matlabul Fawzayni tuyaaba ji ñi am rek dana ko am ndax lan mooy kii bokk ci ñi jëkk a xalaat luy jariñ Tuuba ba ubbi fa hôpital bu rëy bu kenn dootul fàtte ñu di ko wax Matlabul Fawzayni yal na ko yàlla fay ak mbooleem ku ca mas a dugal saw ñaq ñi itam noonu rek lay demee ci ëllëg lu mu yàgg-yàgg bis dina ñëw nuy fàttaliku seen jëf yu rafet yooyu di fàttaliku loolu ñu doon def ku taxaw naan ci teen bu ñu defar wala nga dugg ci hôpital bu ñu defar wala nga jaar ci mbedd mu ñu niit wala nga jaar foo ndox mu dugg sa kër wala sax àgg ci di la tabaxal ay wanag ak yooyu kooku nit du ko fàtte yàlla itam du ko fàtte kon yal na leen yàlla fay ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ndax jamono bu nekk def baax na waaye jamono bii ko nit ñi gën a aaje woon ak ci la gënee fii mu ne ab traite dafa ubbeeku traite bu rëy boo xam ne ci kanam sax dana ubbi ko waat gën a rëy traite bi mooy lan traite jëriñ jaam yi ndaxte jaam yi sonn nañu kon nag bu ñu sonnee képp ku yëkkati sa dara dugal ci dugal nga sa marchandise fu mu jare te dugal nga sa marchandise itam fu mu amee bénéfice bu dul jeex kon ñi nga xam ne ñu ngi koy def yal na leen yàlla fay yàlla na jàppale leen yokk seeni wërsëg moo xam commerçant lañu moo xam nitu diine lañu moo xam politicien lañu ku mu mën a doon yëkkat sa alal def ci rek xamal ni xeet wi gis na la te it xeet wi du la fàtte mukk danañ ci profité sax gërëmaale ñi nga xam ni ay nit yi politique lañu waaye teewul nag ñu ngi góorgóorlu ñoom it di génn ci seen poos di jéem a dimbali doomu aadama yi ak nu mu mën a toll ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax ku demee ni kii ministre Amadou Ba ni mu doon def ci biir Parcelles wax dëgg yàlla ci daara yi dimbali leen wutal leen ay setukaay loolu yal na ko ci yàlla fay ku demee ni kii Barthélémy Dias li nga xam ne moom la def ci meeram moom itam loola yal na ko ci ñu baree bare roy ci dimbali ña nga dëkkal dimbali ña dend ak yow loolu yëpp ñu di ko def loolu mooy wàllu solidarité mooy jëriñ aw xeet addina bi yëpp foofu la ñu nekk boo dégloo ci addina bi da ngay gis ni état yëpp kenn ku ne yaa ngi xalaat sa askan yaa ngi xalaat lan ngay def ba xeetali leen lan ngay def ba ñu dund ci jàmm xanaa ki nekk ci bopp bi nga xam ne moom moo tiim ñëpp nag mooy président bu Rwanda bi nga xam ne moom nee na feek affaire baa ngi xew lekk moom bu ko kenn jëndati gratuite la courant bu ko kenn fayati gratuite la kooku nag moo nekk ci bopp bi moom nga xam ne moom keneen ku ñëw itam da ngay topp ci ginnaaw waaye jëf jooju man yaakaaruma ni kenn mën naa defati lu mel noonu ñoo ñëpp kon lañ ci jublu ñoo ko xam yal na leen ci yàlla fekk dimbali leen ca te dimbali itam ña nga xam ne ñoo feebar ñëpp ñu wér ak jàmm noo ngi sant ka gërëm nag mboolem ñi nga xam ne que jekk ñu ngi ci def lu baax di ko def te mooy sunu bokki commerçant yi nga xam ne ñoom dañoo jige lool peuple bi ndax dañoo jaxasoo ak ñoom di toogandoo ak ñoom di waxandoo ak ñoom di añandoo ak ñoom di reerandoo ak ñoom faaw ñu sonn ndax koo xam ne nii ki ñàkk toujours ngeen jàkkaarloo kooku moom noo mën a def ndimbal ci ñoom te ñoom ñëpp a ci maase di sotti seen i xiiwal ak seen i ndimbal ci ñu néew doole ñooñu war nañ leen a takkal garaat ndaxte foofu loxo état wuru woon a àgg rek tey seen i loxo nga fay àgg incha allahu taala te peuple bi danañ ko yëg bu baax a baax loolu yëpp ci xeetu liggéeyal xeet wi la liggéey itam pour xeex ak li ñu wooye feebar bi la feebar dafa bokk ci li koy faj xel mu dal nit kenn du tiital am malade de su ko tiital xam nga tiital malade mooy feebar bi jamono bu nekk del dalal xel ni de wér na ñi wér nañuy ëpp ñi wérul ñi wér nay ëpp ñi wérul xam ngeen ni dalul xel benn yoon malade bu tëdd ci lal lang ak keneen te bis bu ne mu dégg ñu naan diw faatu na te ñoo bokkoon feebar loolu xam nga ni mën naa rey waaji sax moo tax di nëbbu ak dalal xel lu baax a baax la
ci xeet wi aw xeet dañ koy dimbali te Sénégal xeet wu baax lañu xeet wu yéeneente jàmm lañu musuma gis xeet wu mel ni ñoom ci bëggante xeet wu mel ni ñoom ci dimbalante xeet wu mel ni ñoom ci jaxasoo jikko ji ñu am ak dundin wi ñuy dundee bu ñu ko amul woon nëga ni nooy raw fépp ndax lan kër goo xam ne léeg-léeg kenn nit moo fay liggéey dañu doon ay téeméeri nit wala sax kenn du fa liggéey kenn rek ay làqar ci te ñëpp di dund ci jàmm kooku bu ñu dellu woon mel ni réew yi nga xam ni lu waay tuuti la ngay def ci sa gémmañ yaa koy wuti boo ko wutiwul doo ko am kon dina bari ñu tëdd ci mbedd mi du ñu am fu ñu fanaan wala du ñu am lu ñu lekk waaye yàllaa leen moo ñaalee jikkoy baax yàllaa leen moo ñaalee mbaax googu nga xam ni bu ñu doon takkal peuple médaille dañ koy takkal moo tax bëgguma benn yoon nit kuy wax di xas ay sénégalais yi dañoo amul discipline dañoo nangama nangam ki koy wax jamono boobu rek moom amul discipline kooku rek amul discipline ndaxte xas ñoo xamul xas ñoo gisul kenn nga gis rek xas ñëpp loolu bokk na ci ñàkk discipline te itam jamono boobu mu koy wax moom itam ca biir groupe ba la bokk li jaadu woon sax mu naan nun danoo ñàkk discipline nga xam ne moom day tàmbalee ci boppam ndax li muy def rek loola ca la bokk xeet wi ñu baax lañu boo xoolee couvre-feu bi ni ñu ko respecté bi ñu ko respecté pays yu mag yi sax defuñu ko boo dee xool ci télévision yi di nga gis ni États-Unis li muy tar di nga seen ku nekk sa oto di nga doxi sa yitte yor sa oto léeg-léeg doxul fu mu la neex doxi yenn yitte yi dem ci yenn marché yi ak heure bu mu mën a doon loolu yëpp danañ ko def xanaa bu ñuy tere kay nit kuy dajaloo ak nit kuy dox la waaye ku nekk ci biirub otom fermer ay weeram jëm këram ba ci yitteem kooka moom du ñu wax ak moom dara du ñu ko def dara te foofu la gën a tare loolu mooy yar la boo xam ne nii bu am solo la waaye bokkul woon ci yar doomu aadama joo xam ne nii mi ngi war ci otoom fermé ay otoom taal climatiseur di daw wuti këram mën naa am dafa amoon tënk-tënk nga kar ko ni ko looy dox daal di ko ajuwu ko woon nag boo ko bàyyee xam nga day ñibbi woo dana waajooju wala boo ko laajee mu wax la dëgg ni la damaa defoon nangam ak nangam ci yar ak ci teggin loolu moo di respect boobu nag sénégalais yi am nañ ko rawatina gune ak mag noonu la ñu mayee mag ñi ba nga xam ne léeg-léeg sax nun borom bi jaaw yi léeg-léeg nit kar la ci sunu autorité yi kar la nga taxaw mu sëgg xool ni borom bi jaaw buur nga daal di bàyyi nga dem loolu mooy tarbiye bi nga xam ne doon nañ ko ci sunuy maam mu doon lu am solo bu njëkk mag moom dañ ko daan jox cëram respecté ko respect boo xam ne ni ëpp na kenn du ko jéem a toroxal kenn du wax ak moom baat bu ñagas loolu moo doon dundinu Sénégal te ba bisu tey fàtteeguñu ko ñu ngi koy jëfandikoo ci mbedd mi ñu ngi koy jëfandikoo ci lépp lu mën a doon nit ñu yiw lañu nit ñu baax lañu nit ñu bëggante ci seen biir lañu nit ñu mën a yéeneente jàmm lañu gi nga boo deman ci hôpitaux yi wala nga dem ci barab yi kaso yi ci ngay xamee ne sénégalais ñoo bëggante ni muy feese ci bëgg a seet ku nekk ca biir kaso ba wala hôpital bi nga bëgg a seet ka fa nekk loolu la muy tekki mooy ak yiwe la muy tekki mooy ak bëggante boo deman ci yeneen pays nit dina nekk ci kaso ba jóge fa nit du ko ni salaamaaleykum wala mu nekk ci hôpital ba jóge fa njabootam sax duñ ko seeti dañ koy bàyyi docteur yi rek ba kera docteur booy wax ni waajee ñibbisi na ak i bagaasam wala dee na waaye sénégalais mënul loolu moom loolu nag solidarité bu am solo la jikko bu am solo la jikko boo xam ne ni l'islam dañu koo digal bu yàgg a yàgg l'islam digal nañu ba tàyyi ni nu sa mbokkum julit ak moroom ma bu la nuyoo fay ko yiwa ngoog bu faatoo demal nga jaale ko bu amee mbég ndokkeel ko bu amee tiis na nga ko ànd ak moom métit lu tiis wa loolu yi nag dafa mel ni noonu ba ko l'islam diglewul it sénégalais ci la ñu nekkoon kon yal na leen yàlla fay yal na yàlla dëgëral ñëpp te taxawu ñëpp te sàmmal na sunu kilifa yi nga xam ni jamono bu nekk ñu ngi soññ doomu aadama yi ci mbaax di leen soññ ci jaar ci yoon wi ñuy jaar ba àgg ci li leen docteur yi digal na ngeen koy def te docteur yi li ñu digal mooy bañ a jaxasoo toog sunuy kër tey raxasu loolu moom naka jekk sax daanoon ko def waaye dañoo bëgg mu gën a baax ndax xam nga ne ab julit daane kenn du ko ne raxasul julit bi nga xam ne ni moom lu mu néew dana ko def juróomi yoon ci bis bi ndax dina julli te saa buy julli dana raxasu la ca gën a téewér mooy lekk di raxasu moom sénégalais tàmmoon na ko bu yàgg avant daray xew loolu yëpp kon tarbiye bu am solo la moo tax bi ñu leen ko digalee mu yomb ci ñoom lool du doon loo xam ne sax danañ ko fàtte jamono bu nekk ñoo nga ca di ko def kon nag loolu dimbali na fajkat yi dimbali na itam autorité yi bi nga xam ne ni li ñu bëgg incha allahu taala léegi ñu am ko te mooy demuk jàngoro ji génn sunum réew gis ngeen ni réew mu mel dëkk bu mel ni
Touba al Mahrousa muy dëkk bu tedd boobu nga xam ni dëkku jaamu yàlla la képp amul leneen lu muy liggéey lu dul loolu nañu waxee ni feebar ba génn na fa ba jeex tàkk feebar ba génn na fa ba jeex loola la muy tekki mooy yarug nit ñi ak xamante nit ñi ak respecté ga nga xam ne nii nit ñi respecté nañ ko seeni kilifa ci lépp lu ñu leen digal bu ñu leen di dugg leen ci jàkka ji dandante 1 mètre léeg-léeg danañu romb sax 1 mètre danañ ko romb bu ñu nee bu ngeen nuyoo bunt yee bari na daanaka duñu bokk sax fu ñu jaar te kenn du dugg itam ci jàkka ji te laaloo sel ci sa loxo te itam yooyu yëpp ay ndigal la yoo xam ne jox nañ leen ko ñu di ko respecté bu baax a baax delluwaat seen i kër dëkk la boo xam ne nii léeg-léeg ñu ni couvre-feu moom ñu xaw ma ku muy sonal waaye ñoom du leen sonal ndaxte nitu Touba li gën a bari 11h du leen fekk ci biti 11h mësu leen a fekk ci biti du ñu nit ñuy dox ci mbedd yaakaar naa ni Touba ba mu daj menn mbedd ngay dox 11h wala minuit nga di fa fekk nit mooy 28 bi nga xam ne nii xëy na fa la dibiteri ya nekk fa la yenn restaurant yi nekk cekkeen yi moom il faut ñu doxantu fa heure boobule ak njaween yi waaye lu dul loolu meneen mbedd moo dugg lëndëm lay doon rek boo fa duggee it da nga sonn lool ndax doo gis kenn koo naan jàddal fii wala génnal fii ndaxte Touba yàlla da dina wërsëgale moom ku bëgg a taxawaalu kër yi rëy na mën ngaa taxawaalu ca biir wax dëgg yàlla ba mu doy moo tax amul benn xat-xat boo xam ne nii dana ko def ci wàllu googule kon wàllu googu dana yomb lool ñu sant ñu di ko taxaw muy autorité yi muy takk der yi danañu noppalu ndaxte danañu ñàkk a gis ku ñuy topp ci guddi gi ndax loolu du seen mbir kon yal na leen yàlla jàppale bu baax a baax te dëgëral leen taxawu leen ba li nga xam ne nii moom la ñuy ñaan guddi ak bëccëg bu ñu demee ci jàkka yi moom la ñuy ñaan bu ñu jullee moom la ñuy ñaan lu ñu def moom la ñuy ñaan kooku daal mooy feebar bi jóge fi te bañati fay ñëw benn yoon te ñu bàyyi xel ni yàlla sunu borom moo nu ko teg yàlla moomu nag dafa am ay barab yu mu moom ñu di ko wooye ay jàkkaaki juma te ñu tëj yëpp ndax xel rafetlu na doomu aadama ji am yitte ci borom kër gi te du dugg ci kër gi am yitte ci borom kër gi te du dugg ci kër gi xanaa kay dañ ko war a jàngal ni ko kër gi boo ciy dugg tey nii nga fiy duggee ñu toll nii ñoo fi war a dugg loolu rek lañ ko war a jàngal waaye bàyyil kër gi moom kenn waru koo waxee kër yàlla te nu soxla yàlla moo tax metti na trop bu ñu jàkkaarloog feebar bu mag boobule feebar bi metti na ci borom alal yi feebar bi metti na ci ñi mu dal waaye gën naa méttee ci diine loolu jamonoy guerre mondiale bi nga xam ne ni Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Basir defoon nañ seen tawasulaat yu leer yooya raaye yu am yooya solo doon ñaan ci yàlla seral guerre bi ñaan yooya am na ca bayit bu am solo bu sëñ Fallu waxoon jamono boobee sëñ Fallu dafa waxoon ni ñiy tawat yow yàlla bari nañu lool ñëpp a ngi tawat ñëpp a ngi am musiba yow rek nag lañ koy tawat li xayrika la nasku ilahal wara amra wa ma in lana illa ilayka tajadara yow képp la ñuy wéeru yow képp la ñuy sàkku ndimbal yow képp la ñuy wax ni dimbalinu ndax nit ñi dañoo am soxla yu bëree bëri fa min mustakin faqran wa min mustakin bala wa min mustakin diinan wa sa min humu ahra sëriñ Fàllu ni yàlla nit ñi day ñett a ngi nii kii de mi ngi tàllal loxoom nee na daa ñàkk de ndax amul ñu ñàkk tey kay kii tàllal loxoom ni balaa bi daa metti ndax amul ñu feebar kay kii tàllal loxoom ni diine ji daa tumuraanke ndax loolu amul diine ji amatul allahu akbar amatul asalaamu aleykum waa lislaama loolu musiba la ci am réew mu amatul jàkka réew mu amatul jaamukaay boobule réew kenn waruta xalaat ni loolu dana jur lu baax moo tax addina bi xaw ma ku xewal loolu ak ku ko jëkk a wax ci aw làmmañam waaye wallahi dana dajeeg borom bi subhanahu wa taala moo tax ajjuma ji ñu jëkk a taxaw julliwuñu juma taxaw ci juma jàkkaarloog moom ñu tëj ko metti na ci xol bi lool moo tax ma ni woon keroog ya rabbi inni ma taraktu jumua li xaflatin an diinina aw li daxa lakinama sultatu ulil xudrati xad manaatni ya ilahi maxsara xamal ni daal karta rek moo ma tee dugg ci sa jàkka ji karta na ma mën a tee dugg ci sa jàkka ji waaye bàyyiwuma ko mukk ngir sàggane sa diine ji bàyyiwuma ko mukk ngir bëggum noflaay waaye nag jéggal ma allahu sa yaxfiruna insha allahu taala bal yaktubu lana ujura man qaama wa salla insha allahu taala
bokki jullit yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di fàttali nag sunu bopp di leen fàttali ni noo ngi ci weer wu ñuy wooyee saabaan weeru saabaan dafa jiitu weer wu mag woo xam ne nii mi ngi ñëw mooy weeru muñ fekk na nag yàlla dogal nu nekk ci jamono yi muñ ndaxte feebar ku mu dal war ngaa muñ weere ngi ñëw woo xam ni moom la ñuy wooyee Ramadan mooy weer wi ñuy woor mooy weer wi nga xam ne yàlla nee na dama koo teg ci seenu loos ngeen war koo woor kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum maa leen ko waxoon de laallakum tattaqun dafa farata ci yéen ngeen woor weer wi nag li mu leen di jëriñ mooy ragal yàlla woor dafay tekki ak ragal yàlla ndaxte bàyyi loo moom loo xam ne sañ nga ko ba noppi bàyyi ko loolu ak ragal yàlla la ndax nit ki sañ naa lekk moom yëfam sañ naa naan moom yëfam sañ naa jaxasoog waa këram moom yëfam te loolu yëpp kenn du ko gis ba di ko ci yedd loolu nag bu ko bàyyee yàlla képp a taxoon mu bàyyi ko kon nag yàlla nee na dama doon natt seenu ragal yàlla ndax àgg na fennam déet ndaxte ragal yàlla mooy ngay bàyyi lu la kenn terewul loolu mooy ragal yàlla bàyyi lu la kenn terewul mooy ragal yàlla te mboolem li woorkat bi bàyyi kenn terewu ko ku dul yàlla moom ko tere te it mën na koo def bu dee jaam yi la doon wooral mën na koo def te duñ ci xam dara waaye bàyyi na ko nag te yàlla képp tax moo tax koor googu indi na ak ragal yàlla koor googu nag mi ngi ñëw ak jàmm yàlla nañ ko fekk ak jàmm te bu dikkee yàlla dogal itam lii fi xew lépp dañ ci àddina bi yëpp yàlla na fekk li ñuy wooye corona génn réew mi demu yoonam génn àddina bi yëpp te yàlla musal nu te nu waajal nag weer woowu ànd ak yéene ju rafet ànd ak dëgërlu ànd ak fóot sunuy bakkaar ndax mboolem lii nu dalit bakkaar rek la doomu aadama yëpp war nañ koo faj ni nuy fajoo bay teel a tëdd ñu ni bokk na ci li koy faj mooy teel a tëdd bokk na ci li koy faj raxasu bokk na ci li koy faj bañ a jaxasoo mbokk mi nanu bàyyi jaxasoo dañu ko tere woon bu yàgg rawatina góor ak jigéen di jaxasoo ci lu araam kon nan ko ci tàmme ba kenn dootu fi jóge di jox loxo jigéen kenn dootu fi jóge di akalaat jigéen waxuma laa nag di dem ci kër jigéen di fa sàkku ji dara loolu nit waratu koo def ndaxte tàmm nga ko moytu nga ko diiru biñ ne ko fa am na dematoo fenn waaye wéer ci loolu nag melal ni du arrêté ci sa dund na mel noonu bàyyil jaxasoo bi noonu na la bul di taq del set del raxas say loxo tey nag raxas sa xol la yàlla wax raxasal xol bi ba lépp luy iñaan génne ko ci bu ñu xamati ci àddina koo noonu buñ ko xamati ci àddina bi génneel noonee sànni ci àll ba génneel coxor génneel iñaan sànni ci àll ba te dugal fa yërmande ak laa biir na nga ko dugal ci sa xol ba mu fees dell jamono bu setee rek na la wóor ni bakkaar dootul dugg te bu nu setee ci sunuy bakkaar yàlla indi xiiwal yàlla du nu fekk mukk nu tax ripp ak bakkaar ba noppi naa ko allahumma mu naan am déedéet kuy ñaan te fekk la ngay lekk dafa araam la nga sol araam la ngay naan araam fa anna yustajab yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne ni jamono bi muy ñaan yàlla li mbubb mii mu sol mu araam la riba la lekk gii mu xëy añee riba la lii mu naan riba la ba noppi mu naan yaa rabbi fa anna tustajab fa anna kañ lañ koy wuyu mi ngi mel ni waa ji ñëw ci biir kër gi am lu mu soxla ci biir borom kër gi dugg ci biir kër gi am lu mu soxlaal borom kër gi di ko sàkku waaye la mu jëkk a def ca biir kër ga mooy daje xele bu ndaw ba nga xam ni moom la borom kër gën a bëgg mu dóor ko mbéj mu daanu ci suuf yuuxu mu soog a laaj soxlaam ndax dina ci jot abadan du ca jot mukk ci àddina kon nag nu it bu nu taxawee li yàlla tere lépp nu def ko li muy digle nu lànk ko ba noppi naa ko yaa rabbi war ngaa xam ne ne du ko def kon nanu delluwaat ci yàlla subhaanahu wa taala tuubal ko te tuubante ci sunu biir jéggulonte ci bakkaar yi nga xam ne noo ngi koy defee ci sunu biir kenn koo xam ne ni am na loo mas a def sa mbokk ci loo xam ne nii baaxul demal nga jéggulu ko ku mas a jël alali jàmbur demal nga delloo ko Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan nee na tuub gu ñu nangu bokk na ca bu dee ci tuubu alal mooy nga delloo ko bu fekkee waajaa ngay dund bu waaja dundul nga jox ko ay donoom bu fekkee ni dono yi dundul nga dem saraxeel ko incha allahu taala loolu moo di tuub ku ne ci ñun xam na li nga def amul benn doomu aadama bu xamul li mu def alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyin wa baynahuma umurun mustabiat lu araam nee na fan kenn umpalewu ko waaye lu daganit
kenn umpaliwu ko yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam xanaa kay lu lënt moo nekk ci diggante bi lu lënt nag nee na ba ko fa lu ñuy lënt loo xam ne xamuloo nu mu demee bàyyi ko fa waaye li araam bul ko jige benn yoon bul ko jige waxul bul ko def bul ko jige Sëriñ Tuubaa bi muy tere jigéen waxuma la nuyu jigéen waxuma la akula jigéen waxuma la wéet ak jigéen waaye def ni bul dugg ci kër gi dend ak kër jigéen ji jigéen jii ngay wax di ko xool bul dem ci kër gi dend ak këram mu ni nag yow mi nga xam ne yaa ngi jóg di jaxasoo ak i jigéen di jaxasoo bu baaxul boobu ñu la tere tey nga la waaye jàngee ci ba mu mokk ak ñàkk a jaxasoo boo ko jógee jàngee ci ba mu mokk ak ñàkk a jaxasoo boobu baaxul te dafay lor doomu aadama yi xam naa nit sax dana la wax ne la waaw moo na boo demee ci réew yi yéefari di lii lislaam di tere lépp ñoom ña ngi koy def te teewul xéewal ya bari yow yaa ko tudde xéewal waaye loolu du xéewal mooy dem aljanna waaye li ci des yàlla da ko warlul jaam yépp yàlla moo tudd arrahmani rahim rahman mooy kan al munim bi jalaili niami boolam bindeef yi ku ci nekk yàlla neen danaa la jox xiiwal yu doy sëkk bu dee yéefar la bu ko doon sottil ba mu àgg ci géej gi dana ko defal ndaxte nag moo yeyoo xiiwalam il faut mu jox ko waaye ka nga xam ne nii nag ab julit la bu ko joxee xiiwal da koy nattu ba xam bu ca santee mu dolli te du tee mu amu yiw waaye bu ko toyeeg ñàkk mu muñit du tee mu amu yiw kooku loolu la ko yàlla dencal kon doomu aadama yi nañu xam ne sunu borom bi subhanahu wa taala ndab li muy def mooy ndab lu set wicc kon nag nanu seetal dab yi nanu jéggalente kenn koo xam ne nii amoon na plainte boo teg ci kanamu tribunal ngir nit ngir la waay teggi ji ko demal dindi ko sànni ci àll ba xamal ko ne ko jéggal naa ko te yàlla tax nañuy jéggale te yàlla tax nañu bàyyi doomu aadama yi bu ñu lor doomu aadama yàllaa ko moom te yàlla daa fonk yëfam te ku ne fonk nga sa yëf nag doomu aadama yi boo demee ci kër kenn ci ñoom loo fa yëkkati obse ba lu mu tuuti boo ko laajee dana lu tax lii lu mu doon mu ni nangam loo koy doyee mu ni nangam loolee mu koy doyee bu ko mënatul da koy sànni kon nag doomu aadama itam nit bala koo lor war naa laaj doomu aadama ku ko moom ñu ne ko yàllaa ko moom lu ko yàllay doyee mu ni nangam ndax nag bu ma loree yëf yàlla yooyu ndax de yàlla du mer te yow sa yëf ku ko laal kat nga mer sa yëf ku ko yàq nga mer ku ko lor nga mer ku lor sa doom nga mer képp ku laal sa alal nga mer ku laal sa kër nga mer kon nag naka la yàlla moom itam nag kon nag sëñ bi nanu neexal yàlla subhanahu wa taala njabootam gii mu am nga xam ne mooy doomu aadama yi nañu leen dimbali di leen xettali di leen yërëm di leen raaya ka foon ngir yàlla bég ci ñun xam ne nit ku bëgg nit a nga ne le nit ku bëgg nit mooy xam ne nit yàlla képp ko moom yàlla képp ko mën a defar man de xawma lu tax doomu aadama sax nit di ko rey doomu aadama yàq gi gën a am ci suuf te yàlla tuddee woon ko yàq lii nuy tuddee yàq du yàq maanaam toj bâtiment bi du yàq loolu du yàq ndaxte mën nga koo defaraat dindi goudron yi sànni du yàq mën nga koo defaraat lakk oto bi du yàq mën nga koo defaraat loolu yëpp tuddee nañ ko yàq dëgg-dëgg yàq waaye dëgg-dëgg yàq mooy de yàq loo mënta defar te mooy nit doomu aadama ba gën a tuuti Amérique ak doole ja Russe ak doole ja Siin ak doole ja mboolem guerre yi ñu taal ci àddina bi ñañu faray ak lu ñu jàmmoo mënuñ caa delloo si kenn te tabax ya ñu tojoon mën nañ koo delloowaat mu mel na mu melan waaye ana nit ka nga rey nag ba ngeen toogee ci taabal ba juboo seen xel war naa dem ci lii ngeen doon def lépp dellu na haba an mansoura li ngeen doon guerre at yépp zéro la luy zéro la mooy toog ngeen ci taabal ni juboo ngeen léegi waaw ka ngeen rey nag tabax yi moom di ngeen ko tabaxaat goudron yi di ngeen ko indiwaat oto yi dana dellu siwaat waaye nit ki ngeen rayoon nag yëfi yàlla nag seen yëf yëpp delloo siwaat ngeen ko mu mel na meloon seen yëf yëpp delloo siwaat ngeen mu mel na meloon yëfi yàlla képp moo des ginnaaw defu leen ca dara ndax mënu leen ca dara lu taxoon ngeen di yàq nit kon nit dee su ko rey nit dee su ko dóor nit dee su ko tëj nit dañ koy bàyyi di ko yar di ko tarbiye bu rafet loolu mooy mbugalu doomu aadama boo ko tarbiya teg ko ci yoon mu tegu ci aw yoon ñi fi nekk di jëriñ doomu aadama yi ñëpp dañ leen a tarbiye woon dañ leen a yaroon rek yar bu rafet lañ leen def loolu moo tax ñuy ñëw ci biir réew yi ñii di dem Amérique ñii di dem Italie ñii di dem fu nekk ak seen loxoy neen delloo si ak alal ju dul jeex te ba ngay àgg dëkk ba waxuma la nga xam fooy fanaan waaye wax jooy wax ak ñoom sax xamoo ko na nga laqar cee ba mën faa jële dara loolu moom la ñuy wax tarbiye bu rafet a ngoog nit ku yaru fu mu dem doon ku tumuranke bu yàggee mu bokk ca waa dëkk ba
bu yàggee mu bokk ca ña moom dëkk ba loolu mooy tarbiya bu rafet. kon nag nit warees na koo defar nañu jëmbat nit suuxat nit teg nit palaasam ba nit nekk di nit bu di nekkee di nit rek am nañu développement ci suñu pays bi li koy développé mooy nite rek mooy développé. damay metti loolu léeg-léeg bu ma dajee ci mbedd mi moo xam ci oto yi la ñaari nit ñuy xuloo bay bëgg a xeex loolu nga xam ne addina bépp ko ba addina bépp ba xeex kenn waxuma laa xuloo ñëpp a ko bàyyi waxuma laa xeex nga xam ne nii état yu bari moom kenn ñi mawut a xeex ndaxte boo xeexee rek dañ lay yóbbu moo xam tooñ nga moo xam tooñuloo moo tax waaye loolu waral na cee bokk mooy fexe ba doomu aadama dootul xeex waaye loo leen mën a tekki addina itam du dóor du xas du damm nit li ñu gëm mooy alal lépp loo xam ni ñoo ngi koy def la ñu cay dajeel ci mbugal na doon alal rek bu doonee alal rek nit ñëpp ni cocc ki nga boo demee fu mel ni États-Unis du ñu dóor nit mukk ci àddina alkaati bi bu taxawoon arrêté safoor bi di wax ak moom safoor bi saaga ko du ko xool yoonam néew ci day bind li muy bind rek mën na ko bañ a teg ci loxoom sax day yëkkati rek sampal ko ca pare-brisam demu yoonam néew ci ndax xam na ni dees na ko yar luñ ko yare lii muy doon kër yi di poosam ci la ñuy jël bu ñu jëlee poos bi rek mu yaru doomu aadama yëpp a yaru foofa koo wax mu ne boo defee loolu day gars yi daañu la marqué boo defee nangam day $100 nga ciy fay boo defee nangam day $1000 nga ciy fay dootoo ko def mukk ci àddina waaye dóor nga ko damm na ba noppi amoo dërëm yàq tànki jàmbur kooku sëñ bi du dara doomu aadama deesul jëflanteeg moom noonu doomu aadama tegal rek ay daan teg fi wetam rek incha allahu taala ni nit ñi bëggee alal ni ñu bëggee seen yaram wu sedd noonu ni ñu bëggee alal ko raw kon mel na ni bu fekkoon ne kuy xeex ku ñu romb ñaar ñu ñu romb ci mbedd mi ñuy xeex la ñuy jëkk a def rek mooy kaay leen ba ngeen àgg ñu ni kenn ku nekk na joxe ñaari junni bu ñu joxee ñaari junni ba àggal nañu soog a laaj lu ngeen jote xamuñu ko tooñ ka xamuñu ko tooñ waaye daal lu mën a xew mooy ku ne joxe na ñaari junni ba noppi kees dina fees te di nga yar dootoo dégg ci àddina koo xam ne mi ngi taxaw ci mbedd di xeex ci pays yi koy def yëpp da ngay gis ñuy xuloo bay teflente tegante yi dënd ba da nga fa ni bu doon Sénégal da ngay daw di àtt ji waaye kenn du laal sa morom mukk kenn du laal sa morom ngir rek sàmm dollar bi ci sa poos kon nag àddina ngoog loolu mooy defar doomu aadama yar dañ ko yar noonu la ñu yaree mag kenn du ko yar ci dóor mag kenn du ko yara ci leneen mag dañ koy yar ci fekk la mu gën a bëgg ñu xañ ko te loola mooy libertéem loola mooy alalam bu boobaa rek dana tegu ci aw yoon na nga xam ne nii noonu lañ ko bëggee te lépp day ànd ak jàmm ànd ak yar kon nag koor nag moom bi mu dikkee loolu lañ doon jàngal loolu la ñuy jàngal bu soobee yàlla koor ñëpp a yaru ki nga doomu aadama yi kër ji lu mu bari coow li lu mu bari bu koor dikkee bëccëg ñëpp ni leewu lu waay nay jéem a baax boo demee ci jàkka yi waxtu koor ñëppay góorgóorlu di indi ay ndogu ñëppay góorgóorlu di indi lu ñuy naan loola lu waay nay yaa ngi ko doon jéem a def ku nekk yàkkamti nga ñëw këram ba doge fa ku nekk di la invité loolu la muy tekki mooy koor jox na leen ak tabe koor joxoon na leen ak muñ kër ja nga doon def ak bërti jaag yëpp bàyyi nga ko bëccëg bi yëpp nee nga leewu koor delloo na leen ci alquran li muy daj weeru koor ku nekk gàddu sab téere di jàng alquran ñii di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp di dem ca jàkka ya di julli ji loolu yàlla bu nu ko yàlla xañ ndaxte bu nu ko xañee rek addina tukki na moo tax sëñ Fall bi muy wax waxam jooju ni eey yàlla kii de moom daa ñàkk kii de balaa bi da koo dal kii de diineem lay jooy mu ni diine ji nag ki koy jooy kooko gën a mat a dimbali fii mu ne tey Cheikh Mouhamadul Fadil bu fi ñëwoon tey balaa tal ku xiif wala mu tal ku feebar tal kay julli ji loola lay tal ndax loolu la wax ci way wa daf ni fa sa min humoo ahra yàlla ñëpp a aajowoo sa ndimbal waaye kii tawat diine moo gën a aajowoo ndimbal kii tawat diineem moo gën a aajowoo ndimbal kon nañ ko dimbali ba diineem jag ndaxte nañuy muñalee xat-xatloo ba ca passerelle ya nañuy muñalee xat-xatloo ba ca marché nañuy muñalee xat-xatloo ci barab nangam te yooyu léeg-léeg mu doon lu yendu ba jant so mën nañ koo muñalee borom 5 minutes yi nga xam dana ko def ci jàkka ja julli demu yoonam bu ñu ko waxee norme yi muy jullee ni ko jullee lii yi da ngeen dox seen diggante na ngeen gaaw génn jàkka ji bu ngeen sëlmalee fi mu ne réew yi am na ci ñu dem ba ni jàkka ji sax
ñii dañuy julli génn ñii dikk julli génn am na réew yi ñu def loolu ngir dem nañu ba seen yaram tiit ci tëjug jàkka dañoo dem ba tiit nag maa ngi seetaan barki démb bi imaamu Makka bi di julli ajjuma jooy na jooy yu metti ba mënta àggale fatiha waaw lu ko waral ndax ragal yàlla la wallahi xelam a dem ci jàkka ji fii mu taxaw li ko fi daan wër ci mbooloo tey mbooloo su ndaw wër ko mu jàkkaarloo kaaba gi mu ni wëyëng li def loolu jooyloo na nitu yàlla ku nekk mën naa rey sax nitu yàlla waxuma laa di ko jooyloo ndax keroog ba ñu sampee kaaba googu ak léegi xew-xew bu ne am na ci àddina bi waaye mosut a tëju abadan dañu daan wax bu nu masaa nekk Màkka dañuy wax ni man day Màkka kubéeram yu rafet yi jàkka ji buntam kaadaram yu rafet yi mën na cee bañ a am ndax kaadar yi du tëju mukk ndekete woo boobu bis dina ñëw ñu tëj ko kenn mosu koo tëj ci àddina kenn mosu koo tëj ci àddina moo loolu yal na nu jural jàmm yal na nu jural jàmm ndax jàkkaarloo goo xam ne kaaba gii nga xam ne xool ko tuyaaba la toog jàkkaarloo moom képp tuyaaba la julli fa wetam tuyaaba la wër ga tuyaaba la téeméeri tuyaaba lañ lay jox boo duggee ci jàkka ji boo duggee ci jàkka ji boo julee am nga ñeen fukk boo wëree am nga ñeen fukk boo toogee di seetaan sax am nga ñaar fukk loolu boo ko xañee jullit loo ko xañ moo gën nga xañ ko lu mu lekk moo xañ ko lu mu lekk ko gën xañ ko lu mu naan ko gën maanaam amul benn doomu aadama bu la xañ taxaw ci jàkka ni allahu akbar mënu laa defalati aw yiw ci àddina kon feebar yépp ñoo bon waaye bii ci yées bii kat moom bon na nag ndax li mu indi feebar mosu ko indi morgo yaa ngi fees del ay feebar leen rey yoo xam ne sax reyul lu na toll waaye ñooñu teguñu nu lii kon nag moom li mu nu teg yal na ko fi yàlla jële te jële ko fi moom itam ba àddina bi yëpp daj delluwaat ca barab ya jàkkaaroog sunu boroom ci néegam yu tedd yooyee yal noonu yàlla defal tawfiix defal nu aw yiw te defal leen ko te defal nu ak wér te defal leen ko noo ngi delluy ñaanal sunu kilifa yi yëpp yal na leen yàlla sàmm te sàmmunu sàmm mboolem kilifa yi àddina bi yëpp ba li ñu yéenee defar ci lu baax yàlla dimbali leen ci te mooy na nit ñi wér ak jàmm yàlla may leen wërsëg boo xam ne ni dana ko remplacer te it yàlla mën na ko fii mu ne jamono bii nu toll metti na lool waaye nit mën na ciy jóge nag woomale ci lu bëree bëri ndax ku ne xam ne ndimbal yaa ngi jóge ci barab bu nekk ci àddina bi kon nit mën naa dem ba am ci koom moo xam ni ba feebar bi amagul sax du ko am loolu nag ba tey ci xéewal yi yonent waxoon ni jullit lu ko dal ak yiw la jullit lu ko dal aw yiw la gis nga ni àddina bi yépp ñu ngi wax ci feebar bi ni mu amee communiqué amul benn feebar bu ko mas a am da nga gis sax pays boo xam ne ni amagul benn cas amagu ko waaye na mu cay fogoroog na mu cay coowee yeneen pays yi ko am sax defuñu ko mel ni daal am na luñ ciy xaar lañ cey xaar yal nañ ko jot te jote ko ci jàmm noo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير